waaw ñun moom ñooy sant yàlla. bu baax a baax. ndax koñ bi. man maay grand. waaw te gis nañ ñu sonnee si mbir bi bu baax a baax a baax. ñun amuñu. te tey jii nii ku ñeme rek dañ laa dee. tey jii nii dañuy gis ñun lépp lu ñuy def rek. tey suñu demee bay jënd ay 2 bolok 3 bolok daa fekk ni ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw. ndax tey bolok bi jar 400 000 xam ne tey jii nii su dee ñun kese mënuñu kaa jënd. waaw kon tey jii ñoom ñoo ñu ñemeloo ba ñu mën a dem di koy jëndi. fii lu fiy génn si ay xale duñu xam ne muy toll. wallahi azim jour combat bi man damay jommi sax des fois dama naan bii fan lay jóge ndax mbooloo mu fiy génn damay tiit signature nii sax ñun dañuy nëbb nit ñi pour wax ni sax pour mbooloo mu génn bii passé si mujj. waaw ñun dañuy sant kër yëpp. di baalu ak ñëpp tamit. parce que yor mbër si koñ dafa metti te waa surtout kër Dieng kër Thiam kër Rabi suñu yaay Rabi da siy jàpp bu baax moo ko jëlal saal di ko fayal. tey combat bu mu am moo koy jëndal ceeb dawlin lépp jox ko kooku amuñu fayam. di sant kër maire Thiam ñoom Thierno Thiam Idi dañu woo ñëpp ñu ñëw gën ci dooleel gën ñoo dooleel dëkk bi dafa metti moo tax doo mën a taxal laal kenn loxo di ko kii mais nañ ñu dooleel jàppale ñu xam ni zone mbër mi moo fi nekk te bëgg nañu mu dem ba nekk roi des arènes te bis bu ñu jàppale ñu teg ko seen loxo ñu mbër mi sant ñu ko dara loolu na lekk naan dem entraîner ñëw tëdd amul benn fréquentation ku koy seet ci kër gi nga koy fekk kii ba mu ñëw la fekk mu tëdd di récupérer parce que ñun xam nañ li ñu yor te bis bu ñu jàppalee lu ñu soxla dinañ ko am ñoom leen daal moo fi nekk mooy nañ ñu doolee jàppale ñu gën ñoo doole ndax kii yi ñu bëgg a jënd nañu yokk doole ñu jënd xale yi mën a dem ndax xamee ticket yi suñ ko naree jëndee lu seer xale yi ba yi bëgg a dem waaw nañu ñëw dooleel ñu ñoom Ibrahima Thiam na gars yi ñëpp gën a mobiliser wu waat gën a yokk doole ndax kii ñu bëre moom wax dëgg fa yàlla man mii sax suñ ma ko joxee ma daan ko xanaa non kooku matul mbër. yéen réglé leen rek. barke ngeen jël ko matul mbër ngeen ko. non non xam nga tey jii nii gi ngeen nit su nekk su bokkee sa yoon. su bokkee sa yoon. da nga siy dugg rek pour jaar jàll. mais barke alxuraanu karim ñu ko gën a xottee koo fi nekk. Grand Yoff ku xotteeku new fa. Grand Yoff wax ma ko fa xotteeku. da ngaa bañ a andi coow. balaa ndaa bokk si ndax Zarko dégg li mer ñoom papa baari ay ñoom vieux ngolo bàyyi li ngay def yéen xam nga léegi ñun dañuy wax ñaari baat suñu ko nangulee dañuy foowee seen ku ñu jox dañ koy foowee daan ko pare toogaat foofu teg seen chaise foofu. teg suñu chaise foofu papa baari su paree na jël. kan ngay wax. papa baari kan la fi daal non Zarko moo ko yokk doole mu jub kan la fi daal. kan papa baari daan fi kenn. moo daan trabaxaar ba gi. waaw doo ñu jeexal xale yi. waaw doo ñu baax yi. papa baari mënoo fee lim 5 personnes ñu fi daan ñoo xam te ne ba léegi ñoom yàlla leen di dégg sa làmb xam nga làmb ji léegi la moo fi nekk. ku mu am ndey ak ku mu amul ndey ku ñu buux nga dem ñun soxlawuñu ku ñu buux de xam nga lañ soxla ku ñu teg loxo rek tuuti si moyen tuuti rek wallaahi azim lu Pikine di jooy zone bi lu mu manqué dañ koy joxe. mais def leen ndànk yéen seen 3e combat ngeen jëm am benn victoire benn défaite war a bëri 3e combat di yóbbu suñ premier combat dañoo mobiliser loo xam te ni benn mbër bu ndaw mobiliser wu ko. wallahi azim suñ premier combat soo leen ko xoolee di ngeen ko gis dañoo mobiliser lu kenn mobiliser wul 2e combat ñaari kaar lañ yóbbu. Makan moo ko tëgg. Makan papam suñu maam la. mook suñu maama bokk baay. Makan Mbengue Père Gaston su boobam mook suñu maam. bu jur sama baay. ñoo bokk baay. seen ñaari papa yoo bokk. mais ñun doxewuñu loolu. xam nga lan lañ gëm. dañuy liggéey. soxla ñu fukki dërëm kenn ñun li ñuy liggéey loolu doy nañu. mais en tout cas Kirikou na kër leer ni yàlla ni lu fu mu mën a dugg na fa dugg ndax am na combat. billaay wallaay. yéen amu leen combat. non kooku loolu waaye yow man dam xool nu ma toll. billaay su ñëwee ma jox ko tànk. yow bërewoo Boy Diaw mooy bëree. yow joxewoo tànk. wuy ma bu fi wax loo xamante ne Boy Diaw muy dugg ci géew bi waxu ko. su arrière ma muus ko. kan bu arrière. Boy Diaw su arrière ma muus ko. pour wàllu ñun foofu li nekk nii foofu si dañuy liggéey chaque jour dañuy teg pas saa ñun mën noo dëkk Pikine. yoroo Pikine màggee Pikine. gis fi Eumeu Sène. gis fi Tyson. gis fi Ama Baldé. Boy Niang ñuy ragal.
fii magu Pikine magu mbër yëpp fii lañ dëkk. dëgg la fii mënoo dem beneen dëkk. di wër mbër te nekkul fii. dëgg la mënoo dem beneen dëkk di wër benn artiste te nekkul fii. dëgg la saa yi ñun amuñu ko lan lañu ragal. gars yi nee nañ Pikine yaa tout. Pikine amul lu mu manqué si àddina. lépp fii la nekk. tey jii luy doxal réew mi sax moo ñu Pikine. Sanika fii la nekk. dëgg la stade amitié bu ñuy rey suñu bopp fii la nekk. marché poisson fii la nekk. ma dolli la Seras fii la nekk lépp fii la nekk. fii lan la manqué. marché Thiaroye parce que Thiaroye Pikine si Pikine la bokk. kon tey jii nii ñun laa ñun gisuñu lu ñuy ragal. instant yi xam nga dañuy xaar jour ji jot. ñu téye ko su bëggee ñu téye ko tënk ko nànk bañ kaa gaañ. su bëggee ñu teppi ay R4 am. yee déet waay. barke alxuraan karim su bëggee billaay walaay tax ñu teppi ay R4 am teg ko si suuf. naa ni soow. waaw yow lu rek naa ni soow da koy def. saa yi njool bu ndaw lañ yore. nga ni lan. njool bu ndaw lañ yore. ci sama gars yi xam nga c'est que wax moo neex rek. mais yàlla xam ne ku wéet xam kii sa baay. dëgg la te bis bu sampoo si digg géew xam nga ñu dugguñ si biir géew bi mais bis bu sampoo si digg géew bi di nga xam ko am fit ak ko amul fit. mais c'est que léegi gars yi dañuy nekk fi di xotteeku man bandi laa. bandi du li ñuy wax. li ñuy jëf la ngay gis. te bis ñun duñu yàq bis. dañuy neexal bés. duñ ci wax lu ñuy xeebee. mais bis bu ñu taxawee. pour jàkkaarloog suñu adversaire rek. wallaay mu abal ñu yoon bi ak ku mu mënti doon nag te pare bi moo instant yi ay làmb foo la ne rek ñun làmbaguñ sax affaire yaa ngi ci kanam te si kanam ngeen xam ñun ñooy ñan si kanam 2 combats 3 combats si saison bii nii di nga taxaw ne waxoon naa la ko billaay walaay daal te soo bëggee su ñëwee suba la combat moo wax la ni ma koy daanee buñ ne suba la combat ma ñëw fi insha Allah soo moo wax la ni ma koy daanee comme lu leer nag laa la wax naa dama lay wax ni nga ko daanee su la neexee nga faar ma. loolu kay gaaw na buñ ne fii laa dëkk si kanam. waaw jéem na buñ ne suba la combat ma ñu war a ñëwul. su la neexee sax woo ma téléphone enregistré ma wala su la neexee nga ñëw jéem a man la diw ni laa koy daanee. jeex na saa yow. kon maa ngi lay jaajëfal. waaw ñooy wax supporter yi mobilisation yi wàccaay. waaw instant yii nii mooy li ñu doon wax démb ndax démb dañoo réunion. waaw li ñu doon wax rek mooy na gars yi yëpp taxaw. ñu mobiliser wu parce que bii paa dana bëgg ñëpp dem dana bëgg indi ñaari kaar fii kaar yu weex yi ñëpp dugg ñu fees dell ñu dugg ndax bëgguma benn mbër bu mag ëpp ñu supporter ren dana bëgg a mobiliser ba ñëpp xam ne ñun dañuy feeñ te su ñëwee jour làmb taxawal nga xool ñu di nga xam ne ñun foofu ñu yoruñu mbër bu ndaw la gaa mais yoruñu mbër bu ndaw te yoruñu bagage bu ndaw di sant waa koñ bi nag bu baax a baax di sant waa Bokki Jëf waa zone waa cité waa Daawu Daan di sant Pikine entier ginnaaw raay fan si kër bu ëmb bi ñoo leen di sant ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay gis nañ ñuy jàppee si bés bi di sant Zoro ñoom tëroo waaw di sant waa koñ bi ñëpp di leen baalu àq nag di leen ñaan nag ñu gën a taxaw instant yi nii bolog yi léegi mu génn nag ñuy gën a jàppale ñu jël bolog yi ndax bëgg nañu am 3 bolog ba 2 bolog bëgg nañ ko jël ndax dañoo bëgg a duy stade bi incha allah loolu daal la ñuy ñaan di baalu àq nag ñëpp di leen wax ñu ñaanal seen doom nañ ko ñaanal teel ko kurus waaw loolu daal la ñuy wax di sant ñëpp nag di leen baalu àq ndax tey jii nii ñun dañ leen di seetaan ndax tey su leen neexoon ne mbër bu ndaw la du leen jar a déplacé wu waaw mais lii nii oyof la rek xam ni àdduna du dara ndax tey jii nii yéen ñu mën a yëkkati yéen ñu mën a jàppale kon dañ leen di santaat di leen ñaanal li yàlla na dem ba nekk télé waaw yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def kontaan bu baax a baax. jërëjëf mbër mu ndaw mooy doon mbër mu mag ëllëg jërë ngeen jëf.